dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. ca topp mooy ku cat sonal lii moom day tax cat du la mën a jàpp cat lu mas a fekk ci yow da koy dindi bii nag moom koo xam ne cat daf koo sonal bindal sóoratu xabasa wa tawalla an jaahul ahma ba fam yam boo ko bindee ba mu àgg benn yoon nga koy bind nga wut inde bii ñuy taye Jóob yow mii yëngu ci wàllu ceeb ak yooyu moom xam naa inde di nga ko war a xam waaw mas naa wax fii inde rek amadi yëkkati loxo bi de xam naa ko ma ne ko danga ko xam moos ndax yéen ci ceeb ngeen di yëngu njuufeen yi nag moom damaa xamul ñu leen di summi bu dee sama njegeen bale moom xam naa ko mel ne Alaaji Asan Gay njaween yeeg yooyu moom xam naa dinañ maneeg moom waaye daal inde daal lekkkatu ceeb yi xam nañ ko man nag moom dama koy dégg rek ba tey xamaguma nu mel waaye inde waaw yaakaar naa mooy am bën yi mel na ni maa ngi koy bëgg a xam sax nag far léegi nag kon boo wutee inde fekk bind nga sumat saar wi nga wut inde jël saafara si di ko jàmb ca inde ba maanaam da ngay jël këyit yi nga teg ko ci kaw inde bi di sotti ndox di ko jàmb ci kaw inde bi muy jàll di ko sotti muy dem ci siwo bi ngay sangoo di sotti di jàmb ba lépp ba inde bi jeex tàkk ba dara dootu ci des boo noppee nga sangoo ko boo ko sangoo benn yoon rek di nga tàggoog cat ak lépp lu mu fekk ci yow ci cat da koy dindi lépp lu mu fekk ci yow ci cat da koy dindi waaw loolu bàyyi leen ci xel bu baax am na solo kon loolu daw leen ngeen wuti ko ndax sóoratu xabasa rek lay doon amul dara lu muy àndal léegi nag loolu boo ko defee incha allahu taala di nga tàggoo cat beneen bi ci toppin mooy luy tax yàlla may la ay doom yu góor loolu itam li ma ko laaj ci ay doomu adama kenn xamul nu mu toll waaye ma dikkaat rek ba tey lii de képp ku ko def yàlla dana la may ay doom yu góor yu barkeel incha allahu taala sëriñ Murtada Mbàkke moom sëriñ Moustapha Beto maa ngi lay santaat di la gërëmaat di la santaat di la gërëmaat di la ndokkeelaat am na mbokk yu may laaj ñaan pour examen parce que élèves yi yaakaar naa ni ñi ngi dëgmal bac bi am na question ay kii yu ma jot nii ay SMS yu ma jot nii yoo xam ne loolu lañ ciy laaj dinaa ci ñëw léegi ci kanam incha allah léegi luy tax yàlla may la ay doom yu góor yu barkeel dangay bind alam nasara benn yoon 1 fois léegi dama ne woon dangay wut cëru bëy xanaa ma jàpp ci yàlla jéem koo leeral rek awra bëy awra moom xanaa xam ngeen ko awra xanaa xam ngeen ko Jóob yaa xanaa awra moom nit ñi war nañ koo xam awra nag mooy lu nëbbu ci arab bu dee ci wolof moom xëy na awra mooy kii ya rek waaw wala bu dee ci bàyyi ma la man nga ne génnu bëy ni jubluwuma ba ca ginnaaw de déedéet ba muy sëyee nañ koy waxe ci wolof moom ëpp naa tudd moom waaw boo ni ko teel la rajo bi di kamaj lay def waaw dañoo xam ni moom xajul ci fréquence RFM bi waaw xajul ci émetteur bi damay ragal wax ko fii émetteur bi paan suba Youssou Ndour ñëw fii naan lañ wax ci sama rajo ba mu fay émetteur bi loolu lay bañ waaye daal geenu bëy wala xar day am ñaari geen mooy geen bay lang ca ginnaaw ak geen bi nekk ci biir bi nga xam ne ci lay sëyee ci lay sawe bu dee geenu bëy kon buñ ko waxee bu góor a tax ñuy wax parce que bu jigéen ba ay ween lay am bu góor ba mooy am geen léegi nag geen boobu moom ngay jël takk ko ci sa tagarug lal boole kook alam nasara bi ci sa tagarug lal mooy lal bi ngay tëdd ca suuf nga takk ko muy sandaamtalu maanaam képp ku ko def li feeg ma nga fa loo jurati góor lay doon bu soobee suñu borom te it doom yu góor yu barkeel yu bari xam-xam te jub te tegu ci siraatul mustaqim lay doon beneen bi ci topp boobu it yaakaar naa leer na cëru bëy bi moom bu kenn woote naan ma cëru bëy geenu bëy la ba muy sawe leer na kay ngoog beneen bi ci topp muy ku nekk ci jafe-jafe moo xam jafe-jafe finance ci wàllu xaalis moo xam jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram moo xam jafe-jafe ci wàllu liggéey bu mu ci man di doon da ngay wun ñetti bale ñaari bale taxaw ak benn bale sëgg
ñaari bale taxaw ak benn bale sëgg am na mbokk moo woo naan ma bale taxaw yi xaw ma mën naa doon xaw ma bale placé gi ñuy jaay ci quincaillerie yi ma ne ko foofu kay amul bale sëgg ma ne ko buñ ñee bale taxaw bale yi ñuy ràbb ak bant bariwul torom Ndakaaru nag wala ngeen dem ci marché yi lu mel ne xaw ma Soumbédioune wala marché Tilène wala yeneen marché yi waaw wala ay feneen ak feneen saar yooyu daal ngeen baal ma léegi nag bale taxaw yi ñuy ràbb moom ngay wut ak bale sëgg gi ñuy ràbb bokkut ak plastique yi ñuy jaay ci quincaillerie yi bii bant lay doon ñaari bale taxaw ak benn bale sëgg muy ñetti bale nga wut ñetti feuille balance 3 feuille balance nga boole ko ak ñetti bale yi nga fanaanoo ko xëy joxe ko avant nga koy joxe nag avant nga koy saraxe danga ciy wax astaghfirullah 100 fois téeméeri yoon ñaan ci sa soxla saraxe ko ci jàkka wala ci daara maanaam képp ko am ay jafe-jafe def ko jëratul ngay dem ci benn sëriñ mu di la ñaanal wala ngay defati dara loolu doy na sëkk ci loo xam ne muslaay ak kaaraange ci wàllu jafe-jafe boo man di nekk boo ko defee dañ ci génn insha allahu taala ay ci kon mbokk yi xam naa